أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه bokk ñu ñëwaat ci sunu xadiisu bis bi ñu baaxoo ànd ak yéen ci téere bi ñu baaxoo ànd ak yéen mooy umdatul ahkam di ahadiisu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama yu ñu fi dajale la ca ëpp jëm ci attay moo xam attay laab la moo xam atte yi ci des ba léegi nag ñu ngi toll ci atte bi laab génnaguñ ko ñu ngi toll tey ñu ngi war a jàng xadiisu ñaar fukk ak juróom an ummi qaysin bint mihsan al asadiyya annaha atat bibnin laha saxiirin lam yakul at-ta'am ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa ajlasahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi hijrihi fa baala ala thawbihi فدعا بماء فنضحه على ثوبه ولم يغسله حديث البخاري جنينكو مسلم جنينكو بخاري من جنة باب الطهارة مسلم ولا وضوء مسلم في الطهارة نينا جلنا أم خيس بنت محسن الأسدي من أنها أتت بابن لها صغير دفا أندل يونس sallallahu alayhi wa sallam ci doomam ju ndaw doom ju góor la kon bibnin laha saxiir boo xam ne lam yakuli taam lekk gut lu ñuy wax aw ñam bi maana booba nàmp rek lay def lekk gut ci li nit ñi lekk nga xam ne àggagut fu muy lekk daal fu ñu koy joxe muy lekk lenn lu weenu yaayam kese fa la yamoon bi mu ko indilee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa ajlasahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi hijri yonent bi daal di koy dij ci ay poojam maanaam comme boo toogee fi ngay teg xale rek nee na fa baala ala saw bi xale bi daal di tuur ndox ci yére bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye fa daa bi maa in mu yónneem ndox fa nadahahu ala sawbihi mu daal di koy wis ci yére yi walam yaxsilhu waaye raxasu ko beneen xadis xadisu Aïsa mooy nuroona bi mooy anna rasulullah sallam ata bi sabiyin mooy dañ ko indil ab xale fa baala ala sawbihi fa daa bi ma'in fa atba'ahu iyyah bu dee ci muslim mooy fa atba'ahu bawlahu walam yaxsilhu daanaka mooy xadis bi rek moom tuddul xale bi ak fi ko indil dana dañ ko indil ab xale mu saw ci yéreem mu jël ndox daal di koy topp fi ndox mi fi saw mi kii mu daal di ko fay toppal daal di koy wis waaw kon xadis bi liñ ci njëkk a jànge mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi dañ ko daan indil seeni doom ngir di sàkku ci moom barke ak mu leeni ñaanal ngir ñu mën a am barke ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kët ak ñaanam moom macha allah waaw ngir di sàkku ci ak moom it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen di jël xale yi ngir maanaam ak mbaaxam ak ni ko yàlla bindee nga xam ne ci beneen xadis sax am na benn araab yi bu jóge woon ca àll ba dikk fekk muy fóon Xasan ak Useyni ci sëtam yooyu kenn mu ne ko man de am naa fukki doom waaye musuma cee fóon kenn mu ne ko kudul yërëm yàlla dul yërëm waaw ci loolu Ummu Xays indil ko xaleem boobu xale boo xam ne ci soow rek la daan ci la tolloon ci dunde ko àgg ko ci lekk aw ñam ci yërmaanam yéen tamit ak bëgg xale mu daal di koy teg ci kawam yàlla dogal xale bi def ni xale def rek waaw fu ko li koy dikkal indee rek mu daal di tuur ndox ci kawam waaw yéen tamit daal di laaj ndox daal di wis yére yi léegi nag borom xam-xam yi ne gis ne kon kat xale boo ko tegee sa kaw bu fekkee xale boo xam ne si mëtagut a lekk soow rek lay dundee moo xam góor la wala moo xam jigéen bu sawee sa yére mën ngaa wut ndox rek wis ko waaye jërul ngay sumi yére wala nga koy fóot la jëlal ndox rek wis ko ci fii rek wis ko noonu xiyaas ko ci comme xale boo góor la kon mënees na ko def jigéen am ñu ne déedéet kenn du wis moo xam góor la moo xam jigéen la waaye daal mooy da nga koy fóot raxas ko waaye borom sarxu bi ngi naan la fii ñoom ñaar ñëpp kat mel na nañ xaw nañoo wuuteeg li nga xam si mooy saahiru xadis kon daal li nga xam si moo gën a kii mooy bu dee góor a nga wis ko bu dee jigéen a nga raxas ko loolu masaay bi bari ci loolu lañu wax léegi nag ñu wuute waat ba tey lan mooy sababu teqale foofu góor ak jigéen ci sawum góor xale bu góor ñu koy wis bu dee xale bu jigéen a
ñu koy raxas. bi ci njëkk am na ñu ne góor dafa yor tàngoor woo xam ne si ci ni ko yàlla bindaalee ci biiram wala ci cëram yooyu jigéen da koo yorut nga xam ne maanaam soow mu bu dikkee wala ñam yi bu ñëwee moom da koy togg ba nga xam ne si buy génn maanaam soow kese lay doon bi maanaam daal du am leneen loo xam ne si moo cay dolleeku. bu dee jigéen nag nee nañ ñoom moom yorul tàngoor woowu xalaa kulli xaal loolu am nañu wax loolu moo tax ñu ne sabab bi kon daal bu dee jigéena comme noonu la ko yàlla binde ci góor bokkuñu niñ leen binde kee am lu yàlla bind ci ay cëram tàngoor yoo xam ne si mooy defar ñam waag nangam ak nangam bu génnee mel ne kee wax le am nañu ne loolu mooy sabab bi. ñeneen ñi daal di déedéet sabab bi mooy li ëpp ci ñiy fopp xale góor lañ ëpp lu ñuy fopp bu dee xale bu góor ñaare foo ko gisee da nga koy yëkkati teg sa kaw mën ngaa koo gàddu di dem ñi ci ëpp bu dee xale góor ñiy fopp xale ñaare bu ñu seetloo xale bu góor lañ gën a xamee ma fopp waa xale bu jigéen ñi ëpp nag lañ wax du ñëpp waaw. comme nag yanu gi nga ko yanu léeg-léeg faaw boo koy faral di fopp muy tuur ndox sa kaw bi mel noonu loolu ñu ne kon nag moo tax ñu wayafal ko ne góor moom bu la sawee mën nga koo wis rek comme jigéen li nga koy fa bëriwut bu la sawee moom nga dem raxase ko ndax jëfandikoo al qaayida boobu ba fuqahaa na al mashaqqatu tajlibu taysir bi maanaam lépp loo xam ne si day jural coono nit ki sariya da lay xoolal buntu boo xam ne si wayaf na nga fay jaare waaw. loolu am nañu ko wax. ñetteel wax bi nag am ñu ne déedéet loolu lépp daal du ko lii daal masala moo xam ne taabudiya la mooy kenn du ci jëfandikoo xel kenn du jéem a laaj xikma bi lu tax moom daal defe ko ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam defoon rek boo yoree xale bu jigéen boo xam ne si wala xale bu góor boo xam ne si daal day nàmp te lekkagut aw ñam bu la tuuree ndox nga dem wis ko. ñu ne bu dee jigéena nga raxas ko bu xasee ba tàmbali lekk ñam nag ñoom ñaara ci yem nga dem raxas ko. wallahu taala a'lam wa raddu ilay aslam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa wala wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.